يقولون لا تخرج لسقم ومحرم فأزرك من شمس الزهيرة أوضح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام ابن عبد الله. mbokk yi ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu le khalife général de Medina Baye Sayyidi wa Mawlaya Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass, di nuyu l'imam de la grande mosquée de Medina Baye Sayyidi wa Mawlaya Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé, di nuyu le porte-parole de la Fayda Ibrahimiya Sayyidi wa Mawlaya Cheikh Mohammed El Mahi Ali Cissé, waaye itam di nuyu le président d'Ansaruddin Sayyidi wa Mawlaya Cheikh Mohammed El Munhamina Ibrahim Niass ak mboolem njabootu Mawlana Cheikh al Islam. mbokk yi ñi ngi ñëwaat ak yéen ci suñu chaîne YouTube bii di Barham Vision. tey nag ñu fas yéene def suñu fanweer ak ñetteelu tomb ci ruuxul adab. Mawlana Cheikh al Islam mi ngi naan: إذا طلبت مطلبا عدمته فضيره يدري وما دريته. If you are looking for something, you don't get it, know that the danger that's in it, God knows it, and you don't know it. Si vous cherchez quelque chose que vous n'obtenez pas, sachez que le danger qui est dedans, Dieu le sait et que vous ne le savez pas. mbokk yi Abul Faydu Tijani Mawlana Cheikh al Islam mu ne: iza talabta, ndem sàkku nga, matlaban ab càkkutéef, adimta jotoo ca, fa dayruhu lorangeem, yadri xam na ko moom yàlla, wama darayta waaye yow xamoo ko. mbokk yi Cheikh al Islam alxaaji Ibrahim Niass mu ne: yow taalibe tijaan bi na nga xam ni kat bés boo demee ba ñaan dara yàlla, nga bëgg dara mu jaral la nga ci xëy di ci gontu, nga def ci sa yite yépp, waaye nag jotoo ca mbir ba, bàyyi mu ne na nga xam ni kat loraange bi ne ci biir moom yàlla xam na ko, waaye yow kat yow mënoo ko xam. loolu moo tax yàlla def jotoo ca. ba tey itam bàyyi di ñu wax ñu yàlla fox ci Alxuraan: wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. aaya bi mu ne amaana di ngeen bëgg dara loo xamante ne kat loolu safaan la ci yéen, waaye itam amaana ngeen bañ dara loo xamante ne loolu kat ngëneel la ci yéen, waaye nag yéen xamuleen, moom yàlla moo xam. comme que loolu la aaya bi wax, yow nit ki bëgg nga dara te loolu safaan la ci yow, yow nit ki bañ nga dara te loolu ngëneel la ci yow, comme que nag yow yàlla daf la bëgg te moom yàlla moo xam lépp, yàlla day tànn li gën ñeel la mu defal la ko. tey buñ ciy joxe misaal dañ naan di nga gis benn xale bu góor boo xamante ne mi ngi bëgg a tukki dem Europe, mu jaral ko lu ne sottiwut. yàlla rek a xam ni moment bi mu koy lijjanti bu sotti woon, bu fa wàccee amaana dina taseeg ñoo xamante ne ay defkatu ñaawteef lañ, bu ko defee ñu dugal ko ci loo xamante ne mën na ñàkk. waaye yàlla mi koy téye Sénégal dina ko fi ibbul ay bunt xéewal yoo xamante ne moom dina dem ba benn jamono moom ci boppam dina de toog bi ma toog Sénégal kat gis naa ni lii moo gënoon ma dem fële, ndaxte mi ngi gis ñi fa ne. ba tey itam di nga gis benn kilifa boo xamante ne benn xale mun na ko romb wax ko wax ju ñaaw, kilifa bi tëkku ko ci yàlla, ba pare ñu gis ni xale boobu kat fi muy jàngee mi ngi jël ay pay, mi ngi avancé, mi ngi gën di na ci jàmm. fekk ni kilifa boobu ñaan bu mu ñaanal xale bi, yàlla du def ñaan bi dal xale bi, waaye la yàlla di soppee ñaan bi mooy kilifa boobu doomam yépp dañuy baax ba ilaa yawmi diin.
kon xam nga ni yàlla fajalul góor gi lële waaye fajal na ko lu gën loolu ba tey tam Mawlana Cheikh al Islam di ñu wax ne yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis ne yustajaabu li ahadikum ma lam yuajjil yaqulu qad daawtu fa lam yastajib lii mu ne képp ku ngeen gis ku ne rek na ngeen xam ni lépp lu mu ñaan rek yàlla dina ko nangu xanaa kay moom jaam bi mooy yàqamti rek daal di ne man de ñaan naa yàlla waaye gis naa ne li ma ko ñaan mayuma ko kay yàlla may na la ko xanaa kay ci beneen anam la ko mayee ci anam boobu nag nga comprendre ba tey itam ñu gis foo xamante ne Mawlana Cheikh al Islam nekk moom dafa ne araani ida ma jitu yowman muhammadan taxaqaqu amali kama atawaqaw mu ne di ngeen gis ni man Baay bés bu ma ñëwee ci ki nga xamante ne mooy yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee rek lépp li ma bëgg rek day sotti comme man Baay ni ma ko bëggee kooku nekk da ngay gis ni moom dafa dëppoog yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp lu yenent bi ne ci la ne lu yenent bi nekku ci loolu nag moo ko may mu dem ba nga xamante ne lu mu bëgg rek day daal di sotti kon ñun itam nañ ci góorgóorlu yàlla nañu yàlla may ñun itam ñu dem ba nga xamante ne la nga xamante ne mooy siraatal mustaqim ci la ñuy tegu yàlla yombalal ñu ko yombal ko mboolem jullit di leen wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf